Salam alaikum mbokki Sénégal. Ni ngeen ko xamé ci bop rew mi djubanti lañ fi woté. Djubanti ci jiko yi. Djubanti ci yorin wi waye djubanti tamit ci dekk way gi. Ñu fassiyene ci andak sénégalais yi té gëm na luñuy def ñom lañ koy bok defandoko. Ndax kenn rek doyul pour soppi lu fi nek. Benn bëss ci wéru juin fassiyene nañu am ci biir Sénégal set setal bu maga. Liñ ci wajal moy taw yi di ñew. Terrain gi ñu xaar ay taw yu bare. Ñu xalaat inondation yo xamne xeyna joto guñ fi def liggey gu tax ñu mën ko fank. Ñu bëgg def liggey bobu and ci ak yeen, man mi dina ci genn, keneen dina ci genn ak gouvernement bi yépp. Ñu jël suñu pel, jël suñu balai, jël suñu rato dem def luñuy wax curage canoë canoë yi. Manam fi nga xamantene fofu la ndox mi di jaar. Ñu défar ko bu du fat bu ndox mi bu ñëwé dina mëna jaar dem yoonam. Waye ci bëss buñ ko nara def tamit bu ngeen sétlo dañ koy def ba paré ta bëss ki ñëw. Nañu xalaat ne saay ñu tilamalé ci lu mënta ñak ñu sétalaat ko. Li nak ñu ngi leen ci wo yeen ñëpp sénégalais bu mu mën di nekk ak fu mu mën di nekk samedi 1er juin na nga ñëw ñu fekkante ci terrain bi té bu kenn xeb bopam ci matériel bu muy yoré pour sétal koñam. Waye di ngeen ñu gis sur le terrain ñu nekk seen wét ba xol ñun ak yeen kan mo ëpp njambarté ci li nga xamantene wonañu leen ci